salaamaaleykum wa rahmatullah waa taxawu Màkka Belal maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen indil information boo xam ne daf ñu dal léegi waaw ñu bañ mu dal keneen nax na dañ ñu nax yu métti léegi lañ ñu nax yu métti dafa am ku ma woo ne ma man la madame xaw ma nan léegi envoyé ma benn message su weef ci suuf ne ma jox ma chiffre yooyu ma jox ko chiffre yi ndeke boo leen joxee chiffre yooyu dañuy xam sa code secret mën a dugg sa compte lépp lu fa nekk. sama compte weef 210 000 yu teg weccet ñoo fi nekkoon après bi ma leen ko joxee bi ma ko joxee bi ma laajee chiffre ma jox ko ñu jël 206 000 yi 4 000 francs lañ bàyyi sama compte sama booy boobu moo rembale moom it def nañ ko léegi jël nañ vidé nañ 35 000 am ci compte am maa ngi ñaan nag képp koo xam ne jot nga message bi rek groupe WhatsApp boo bokk nga fexe envoyé ko képp ko la woo naan la ñun la waa weef am message bi ñu la envoyé ne la jox ñu chiffre yooyu boo leen ko joxee la lépp lu nekk sa compte dañ la ko vidé waaw ndax nag ñu nag gaañ bi woo naa ko ne ko xaalis boobu dama koo liggéey mu leew ma doom triandé wu ma ko sàcc ma ko dama koo ñaq di ci sutur la di ci suturaal sama njaboot samay waajur loolu moo tax yàlla dina ma joxaat lu gën loolu nag mais bu ngeen ko lekkee it wallahi da ngeen ko fay incha allah lu waay def nee naa ko lu waay def sa bopp maa ngi ñaan nag message bi képp ku ko jot groupe boo bokk rek nga envoyé ko. waaw ñu bañ mu dal keneen nax na dañ ñu nax yu métti léegi lañ ñu nax yu métti dafa am ku ma woo ne ma man la madame xaw ma nan léegi envoyé ma benn message su weef ci suuf ne ma jox ma chiffre yooyu ma jox ko chiffre yi ndeke boo leen joxee chiffre yooyu dañuy xam sa code secret mën a dugg sa compte lépp lu fa nekk sama compte weef 210 000 yu teg weccet ñoo fi nekkoon après bi ma leen ko joxee bi ma laajee chiffre ma jox ko ñu jël 206 000 yi 4 000 francs lañ bàyyi sama compte sama booy boobu moo rembale moom it def nañ ko léegi jël nañ vidé nañ 35 000 am ci compte am maa ngi ñaan nag képp koo xam ne jot nga message bi rek groupe WhatsApp boo bokk nga fexe envoyé ko képp ko la woo naan la ñun la waa weef am message bi ñu la envoyé ne la jox ñu chiffre yooyu boo leen ko joxee la lépp lu nekk sa compte dañ la ko vidé waaw ndax nag ñu nag gaañ bi woo naa ko ne ko xaalis boobu dama koo liggéey mu leew ma doom triandé wu ma ko sàcc ma ko dama koo ñaq di ci sutur la di ci suturaal sama njaboot samay waajur loolu moo tax yàlla dina ma joxaat lu gën loolu nag mais bu ngeen ko lekkee it wallahi da ngeen ko fay incha allah lu waay def nee naa ko lu waay def sa bopp maa ngi ñaan nag message bi képp ku ko jot groupe boo bokk rek nga envoyé ko. voilà gars yi ñoo ko déggandoor sur la scène de Nairobi l'international na ñëpp moytu réew mi léegi dafa bëri ay triant liggéey leen moo gën